ku fi ràng wax danaa ko bloqué. kuy wax ne frying pan lay toggee na ma jëndal kaleere yu seere seer te diis yooyu mbaa mu tëj tàbbalam bi. kaleere yu seer yooyu te diis na ma ko borom jëndal mbaa mu tëj xonqalam bi. waaw ku xamul njëgam mënul ma koo jëndal mook mën a xem nu may xasee frying pan toggee frying pan mu ma gën a xam ay far yu lay jëndal kaleere yu 1000 pounds. kon ñu jaale borom. sa jamono neenaay balay sabure. ku may xasee lifin paaka bi de beneen paaka ba laa war a jël wasuma yoona si niw ku wax ne frying pan lay toggee akaat di ma tuuti rek ku may tuutil ku ne borom fañ ko jaale te borom fay tàbbal te fay xonqal te gënul ma te duma xaaja waaj a gën bañ suuli ko. waaw nit ku ma gën xamul te nit kooka du juddu te masta juddu te du juddu nit kenn gënul kenn nit ku gën nit du juddu ba dina tukki. ku ko xam rek def sa bopp nit xam jàmm ñëpp xam jàmm. waaye nit kuñ jaale koo xam ne moom ci boppam fa xeeb boppam moo tax kum gis foog ne moo ko gën ndax moo ci boppam fa xeeb boppam bañ di ko waaj a jaale moo tax muy def noonu. di soboote nit ñi nit kuñ jaale. taxawal ma raxas suma soble xob bi le man. xaw ndax maa ngi sedd ba mel ni musiba. pompe tubaab yi nii lay mel de sedd ba mel ni jaxanama ji sedd ji ñuy waade noonu
mu jaalewu leen ci ñun xajjuma ju ne nit ñi di wane ay teeni jahanama waaye duñ ma sa wane xajjana nag ku ma sa gis xajjana ab nataalam xajjana wala vidéo xajjana na ma ko wax vidéo yi jahanama yeeg teen yi rek laay gis de teeni safara yi xuut ba bugga dee te xonq cooy waaye du ñuy wane xajjana ji nag xaw ma fañ ko gisut xaw ma ndax fañ ko gisut ndax fañ soxot de waaye duñ koy wane xajjana ji man de danaa koy jéem a xalaat nu mel waaye duma koy gis ay vidéo am de vidéo yi safara si rek laay seen ak malaaka yi yaa ma newoon fanaan si na fanaan see fanaan waay jar na ko jërë ngeen jëf yéen ñi like vidéo bi nit ñu baax ngeen jërë ngeen jëf mu aadi du ñoo yóbbu mbalit mi leen man de aadi fa repp
jona ko soo fi mu ne lii mooy soble si ak laaj bi lii yéet bi la jàpp leen seen bopp de bu kenn wax kenn wax dara ba daray booloo jeex fi ne lii lifin la lifin boobu la xëy na kaane tubaab boobu la xëy na ku ne na jàpp boppam Teko bës suñ ganaar yi la waay koy yëpp a faraay de léegi tey ma seppi ko sax ko rufi su ma yore ci noonu faraay muy yéex mi leen ah di yëpp a kokki rek
li ma si def noonu tuuti paprika la ak tuuti lifin sungu fi kaane ak poobar ak laaj. lu ci des nii pour later on la nokkosi. soya sauce. wàññi taal bi tuuti. Hi, good, thank you. We are good, thank you. Hello, Fatou. Can you make fufu? Yeah, next time, inshallah. Okra stew, please, auntie. Yeah, I'll make fufu next time, inshallah. I love fufu. When I'm cooking it next time, I'll go live. What reply? What reply is that? Somebody saying they're waiting for my reply. Hello.
xorom Duracell Optimum, our most powerful alkaline battery ever. It gives gadgets like you extra power to finish jobs like this in no time. Duracell Optimum, our next generation of power. So noonu la guys léegi lu may defee mooy xaar mu lifin ma lifin so léegi jarul may téye fi vidéo bi di leen sonal de xam ngeen what's next léegi damay xaar mu ñor bu pare damay mos xorom si su doyut ma dolli xaar la ju ñu ñor ma seppi ko suur su may suur ma def bii ba pare suur meeg soo ni nga mos xorom si mu xem ak jimbo bi nga ci def wala mag yi nga meeg soo ni nga mos ko mu xem fu mu nekk nii dangay mos xorom si bala nga koo bàyyi mu baax perfect xorom si perfect everything is perfect bu nekk nii danga koy bàyyi mu baax soo noonu la su nekk nii ngay wàññi taxal bi mu xem nga dem toog bàyyi ko mu baar lu mat genn wàlli waxtu nga ñëwaat fekk lajum yi ñor na nga seppi ko raxas sa maalo mi jël rënd bii sotti ko ci yëngat ko soor sa maalo jeex na su may lekk danaa dikkaat wuy yaay mu ngay këpp bu may lekk danaa dikkaat incha allah su kanamee waaw pare na rosi meeg ñu lug meeg yëpp pare na képpee naa ko faam kuy dugg waaye jarul dugg may dem danaa dikkaat ci kanam bu may lekk incha allah waaw ba ci kanam dégg ngeen li ma leen wax fi mu ne nii may dem toog genn wàlli waxtu su ma dikkaatee danaa ko film bu ndaw su may yekk film ko film bu ndaw waaw noonu laay def waaye fi mu ne nii su ma toogee genn wàlli waxtu dikkaat seppi ko sotti ci rënd bi ma desal fii daal di sóor waaw waaye danaa ci def benn kuddu gu ndaw sungu fi mbuum bu may sóor kuddu gu ndaw ak sungu fi mbuum ma ko ci gi ma ko may génnee sungu fi mbuum bi léegi sax bala ma ko fàtte fa baax te fay tax gune yi lekkaale sungu fi mbuum bi dafa baax te boo koy lekk doo xam ne sax sungu si mbuum a ngi si waaw fay tax ceeb bi gën a ñuul te neex rek fi ne loo rekk laay def soo ko sóoree nga mos xorom si bu safut wala jimbo bi yooyu bu safut magi bi nga yokk tuuti yëngat dëpp
dem toog fukki minute ak juróom wàññi taxali mu xem nga ñëwaat ëlbati ko demaat toog fukki minute ak juróom nga ñëwaat fekk sa ceeb pare waaw maa ngay dem salaam ku ko togg na wax bu ne góor gu mënta togg na ko togg dana neex waaw ba ci kanam danaa def vidéo ba YouTube ku ko gisu fi ne goodbye ba su may lekk incha allah